yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Auzu billaahi mina sheytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahim. ki taalibe yi mbokk jullit ñi, comme nin ko baaxoo defe rek ci waxtaan yi jàll dañ leen digoon nañ leen ni di leen dajawaat ci weneen waxtaan, soof ko ci waxtaan yooyu rek ci seen chaîne bi nga xamante ni mooy Touba Kane TV. ñu waxtaanoon ci séentu koor, kon tey dañuy indi ñun njëriñul koor. ginnaaw bu ñu leen nuyoo yéen ñëpp, ñaanal suñ kilifa ñu ko baaxoon defe rek ci waxtaan yi jàll ak seen dongo yépp, ñaanal réew mi jàmm. ñu wax ni weer wi ñu dugg muy weeru koor dafa am ay njëriñ lool yuy war nañ cee baxel. bokk na ci ñu xam ni day képp ku woor yaa ngi matal sa kóllëre goo daalanteel digg sa borom, ndax ba nga doon jullit rek nga daal di waxanteeg sa borom ni kon nangu naa laa jaamu ndax ab jaam laa, mu tegal lay ponk. kon koor képp ko def rek yaa ngi matal dël boobee, te it ku matal dël boobu wéyal nga ponk lislaam boobu ñu naa koor, te ko wéyal rek roy nga kilifa yi, te it yaa ngi nurul malaaka yi ci seen dundin, ndax malaaka yi duñ lekk du naan. kon koor koy def xaw ngaa jël ci seen dundin loo leen di roye. bi ci des, koor dina dëgëral kenoy bennoo, ndax àdduna bépp ñépp ànd nan ci ni bu weer tero ñoom ñépp ñooy ànd defandoo ko. kon loolu day wane ni daa ngi dëgëral kenoy bennoo, te bennoo doon lislaam soññee. kon weeru koor bokk na njariñ yi, dina tax ñépp xam ni ñun ñépp benn lan. bi ci des, dina jàngale muñ, ndax muñ dafa doon luy moom la yàlla bind doomu aadama, ndax ñu nu bind dafa laaj ñuy muñ googu nag gis na ni weeru koor bokk na li ci tàggat nit. ndax nit ki bu fekkee amul lu mel ni koor ak lu mel ni julli ak yooyu di dagg yitteem di ko def, day mel ni léeg-léeg mu ne ci loo xamante ni boo mu lu ko ca jële rek day daal di noose loola. waaye lu mel ni koor dina tax mu mën a muñ, ndax ku ne xam nga ni yi nga soxla dund yu mënta ñàkk sax muy lekk ak naan, koor dala koy tere ab diir. yeneen yi xamante ni sax dalaa lore, yu mel jëfandikoo ay cigarette, tox ak yooyu, nit ki gis na ni bu fekkee woor na mën na koo muñ, te bu toogee ay waxtu defu ko mën na faa jaare ci weer yi mu daal di baloolu ak yeneen yu demee ni yooyu. kon koor dina jàngale ba tey ni nit ki fu mu toll am na koy topp, ndax kenn ku ne ñun mën ngaa tëju sa néeg wax dëgg yàlla naan ba màndi, wala nga lekk génn fomp sa tuñ mu wow, nga yónteeg nit ñi, kenn du xam fi nga duggoon loo fi def. waaye kuy woor gëm nga ni am nga ko lay topp ba foo wéetee doo def loolu. kon day gëmal nit ki ni am na ku lay surveiller foo toll di la topp, te mooy suñu boroom ak malaaka say mbagg. te loolu ku ba xel rek sa dund mën naa tegu ci yoon. bi ci des, nit ki yëg xiif, ndax am na ñuy mësunoo xiif ci àdduna, te àdduna boo ci xiiful doo xam ku loro. waaye ñam xiif ba xam ñi sonn ñu dul am luy lekk li ñuy daj ak li ñuy yëg, ndax xiif egg na sax dugal nit ci mu def lu mu wër ta def. ndax lislaam sax mi ngi naa ku xiif dina ko may sax mu lekk, bu gisee médd xiif bu dem na ba ci loru, dagg ca loo xamante nii da cay mën a jëfandiku rek ngir taxawal ndiggam ba mën a jaamu yàlla, waaye ca la yem daa ut si leen lu loola. kon xiif dina yee ci nit loo xamante nii nelawal ko day jafe. moo tax koor dina tax ñi doon regg, ñi mës ta xam tumuraanke xiif,
ñam ko ba ëllëgee ñu mën a bàyyi xel ñi xiif ak li xiif di def. bi des da yar bakkan, ndax bakkan ñépp xam nañ ni suñu borom bi mu ko bindee woo ko ni ko yaay kan dani ko yaay yàlla maay yow, wan ni ko am naa pouvoir mag sama bopp. suñu borom fu mu ko dugal sawaraak fu ne bu génne ni ko yaay yow maay man, waaye bu xiifalee génne ko mu daa tàmbali ko tagg, yow yaay yàlla mu baax mi kenn ñi mu tag yow doo yow kilifa gi yaa yor lépp, ndax xiif ba rek a ragal. kon bakkan li ci ne di sonal nit xiif da koy damm. kon xiif ndekete day dimbali nit ci mu yar bakkanam, day may wér soo moo tasixul yéen te wax. kon koor ndekete bokk na njariñam, day wéral nit. ku ne xam na ni suñ jëmm yii am na mbànd yi ci ne di def di téye ñam. mbànd yooyu su fekkee toog ngay waxtu mu tàng lekkul amul dara demu fa ci ndox aku ñam, ci xel rek nangu na ni lu fa doon dund ci luy mel ni lu war a dolliku ci lu war a màgge ci lekk wala ci ndox, tàngooroo mën na ko daal di faat. bu dee lu fa neen la ci wàllu graisse mën na di rees nit ki, moo tax buy war da ngay séen muy wàññi ko. koor sax dem na ba tubaab bi dañ ciy faj ak suñu docteur yépp dañ ciy faj di baloo nit ki lekk ngir man koo defal yenn faj yi ak yenn traitement yi, ndax xam nañ ni koor li mu làq ci ngëneel suñu borom bi koy dogal rek moo ko xam. kon ku woor di nga wér. bi ci des mooy ku ne xam na ni wax dëgg yàlla doomu aadama buy lekk fukki weer ak benn waxtu yépp fu ko ñeexal lekke, waaye nag waxtu woo mu pine gémmañam pine ci yi nga xamante ni apparemment ni day jàpp ci reesal lekk ak di ko fexe ba tas ko ci yaram wi, yooyu yëpp di leen noppalu, di leen am repos, di leen dal ni tekkus ndiir soot ñu tekk nag baax na ci ñoom lool. moo suñu borom sàkkal nu koor ngir noppal appareil yooyu. bi des day tax ñuy bëggante, ndax nit ñi leen bokk di ko yëgandoo rek dina leen boole. bëggante bi weesuwul ku ne xam ni jullit bi daal lu ma yëg ci lu naqari yëg na ko, kon ñoo bokk lépp. te it bégte mi ngi ci joxante ay suukari koor, siyaarante, joxante ndogu. tente nee na tahaadoo tahaabu, bu ngeen àddeelante rek daal di bëggante, ndax nit ki boo ko joxee rek li nga ko jox fii mi ngi koy gis rek xelam dem ci yow. tey su ma la joxoon benn sijaada nga ci julli, fu ma sëlma rek sama xel na dem sijaada gii diwa ma ko jox, daal lay ñaanal. moo tax àddeelante day tax bëggante. te koor di nga gis ku jël dara jox kee jël tàndarma jox kee, yooyu yépp di luy tas suñ diggante ak bëggante. bi ci des day yokk yool ginnaaw mu ko fàggoo. ku ne xam na ni ku dogal ku woor donte nga ko jox góoxu soow wala góoxu ndox wala xaru tàndarma sax, boo xar bam tuuti nga jox ko ngir jublu koo dogal, suñ borom nee na, yonente bi nee na di nga am ci koor ga yool bu toll ni sab yool te du yàq ci yool waaje te du yàq sab yool dara. kon koor dafa am njariñ yu bari, bokk na ci yi ñu wax ak yeneen yi bëgg a wax. yi ñu waxaat bokk na ci suñ borom nee na koor maa ko moom maa koy fayal sama bopp, ndax ku woor yàllaa tax. ñun ñëpp xam nañ ni bu nit doon taxa woor rek kon boo tëjoo ci ginnaaw néeg bi mën nga def loo bëgg ci xéewlu ba sonn génn. kon nee na nu naa ne wooram ko def man suñu borom maa tax. moo tax as-sawmu li waan naa ji bi yoo koor maa ko moom maa koy fayal sama bopp. koor bokk na njariñam dañuy am ñaari mbégte. ku ne xam na ni ku woor bu dogee day bég, waaye suñu borom nee na bu tasee ak man dina bégaat su ma koy fay. kon bokk na njariñu koor dañuy may mbégteem fii ak fële. bi ci des am na bunt bu ne àjjana naa ko rayaan boobu bunt boobu ku dul woor doo ca dugg. ku mu woor nag bu amee ngànt dañ koy nangu, waaye nag bu mul ngànt wóoroo doo dugg ci bunt boobu. te xam ngeen ni koor njariñ bari na. xoolatil ñu ni ngetug gémmañu ko woor ginnaaw midi noonu, loolu xeeñ ci gémmañam mu deen sa da koy la jël, malaaka yi dañ koy bandamtiku ndax da leen a neex lool. kon misk lay nurool. misk direct kéwél la, ab bu la bu ne ci baatu kéwél la seen dafa neex lool.
ñu ni képp kuy woor di nga bégal malaaka yi ci loolu, te malaaka ku ko bégal wax dëgg yàlla def nga lu rëy, yooyu nga yool bu mag ci bégal malaaka. bi ci des da ngeen barke booy woor, ndax yonte moon tasaxaru fa inna fi suhuri baraka, xëdd leen ndax xëdd am na barke. kon ndekete nit ki war na bu jógee fajar doonte guuxu ndox la mu def ko, ndax loolu da ci am barke, te luy may barke daa jar di fanoo di ko def. kon koor yéen indil barke boobu, ndax ku xëdd am nga barke. ba tey koor yéen indil boole yitte, ndax xam nga ñun ñëpp suñu yitte daa doon benn, mooy ne ci ndigal yàlla yi di ci dox ci weer wi. ku xool sa morom yëg ni ñoo yéen bokk yitte, te bokk yitte dina tax liñ song man koo daaneel. yitte jooju mun yóbbu jeneen yittey koor buñ xësee ba bennoo moo yóbbu yittey bennoo ci yeneen yi def yépp, di ko jëfal lislaam, di ko jëfal askanu lislaam. koor dina sakkanal, ndax ku ne xam na ni waxtu wi rek yi nga daa dagg di jëfandiku ak def yenn nii, koor bu ñëwee yooyu yëpp da ngay daal maa ne ci li ngay ne ba ngoon jot. ñu bëri am ne buñ ko def koor lan koy xaar ngir mën koo def, ndax koor du la dagg ci len naa la kaay def lii, man nga ñëw julli ñëwaat ca la nga ne nekkaate ba dog jot. bi ci des dog jot wax dëgg yàlla ku doon añ daal jël añ ba def ko reer, kon koor dafa la doon luy sakkanal. nit ki mënta lekk lu wees lu mu doon lekk, ndax biir ndab la luy daam fu mu yem. kon koor wëttu loon loo xamante ni day sonal nit, waaye nag fekkee da nga bëgg a dajal lépp ci koor gi bëgg koo lekk ci benn waxtu, da ngay daal di sonn, dootu am njariñu koor sax, waaye da ngay mujj wax dëgg yàlla sa organe yi day patiner, ndax coono bi nga ko teg ci benn waxtu. lekk lu am pat lu diis day la yëpp yu dëgër yoo xamante ni mënta rees ci genn guddi, loolu dina tax ñu defee ni koor day yokk fere, fekk ñun suñ bopp ñuy jëfandikoo suñ am ak suñuy njumtukaay ci weeru koor moo ni dugal ci yooyu. ndax bëgg lu ne rek nga barkeelu ca, te doomu aadama dafa war a xam ni muy jëfandikoo dundam ni mu koy tegee. loolu nag docteur wax nañ ci bu baax a baax, képp kuy déglu seen waxtaani télé yi di nga gis ñu lay yee ci lan moo gën a baax ci dog. yonente moom tàndarma la wax moo gën ci dog, soo ko amul ndox tàndarma baat na tóol, man nga am benn ba ñett, waaye nag na tóol bu fekkee moom ngay dogoo moom la bëgg. su ko defee nag tàndarma boobu nag ngir barkeb tàndarma ak lam amoon Médine bari fa, suñu boroom ci barkeb yonente bi mujj tàndarma barkeel ci ñoom lool ba am daye boobu moom itam. amuti leneen loo am baax na, waaye daal nañuy diglu ñi xam ne yàlla may na leen ñu spécialisé ci loolu, ndax nit bu bëggee noppalu rek lim xamul da cay diglu ña ko xam. su ko defee ndax suñu borom moo ni fasal ahla zikri in kuntum laa ta'lamuun, laaj leen ñi xam su ngeen xamul. kon foofu suñu borom noppal nañu fi. kon nay diglu baax suñu waxtaankat yi ci biir mbidum wér, ñi ñuy doge ñoom deen ci waxtaan lu bëri dinu ko tegal ba ku ci aw rek daal di mën a génn ci koor gi ci anam buy da lay jariñ waaye du la lor. bi ci des dañuy am yërmande, ndax koor ko na xam ne fukki njëkk yi yërmande la, fukki digg bi jéggal yi des gore sawara. kon kuy woor rek da ngay am njéggal, ndax suñu borom sax yonente mi ngi wax ni képp ku woor weeru koor taxawal naafila yi ci gëm yàlla sàkku tuyaaba, suñu borom jéggal sa bàkkaar yu njëkk ak yu mujj. kon ndekete koor ba tey naafila yi doonaat lu am njëriñ, naafilaat doonaat luy boole nit ñi. Seydina Omar moo ko njëkk a xewal, waaye gis na ni day sawarloo nit, ndax bari nañu bari bu ndogoo toog seen kër ni ñu tëddee rek dañu mujj tàyyeel, waaye bu ñëpp jógee ku ne jóg day soññente. ñu daal dem ci benn barab, ñu daal julli gee naafila, bu fekkee kooku mën naa def waxtaan wu leen di yee mu def ko doon def fukki minute la, loolu ko def weeru lëm di nga am loo mën a yóbbaale, loo mën a ànd ak yow gunge la ci yeneen bis yi ba koor del siwaat. te koor nag képp ku ko fekkee jéggal na suñu borom, yonent bi nee na yow moom ku ñàkk tawfeex nga ci àdduna, ndax li ci ne ci ay yiw ci ful yool yi yooyu yëpp raw la. kon kooku ku ñàkk tawfeex la ci àdduna. kon koor nekkaat barabub jàngale, tàggat nit ci luy tax dundam mën a aw yoon, ba yu bari ñuy wax ci koor ci njariñ yi bari na lool. ci ñu ko teew ci ba xel dem nañ ba daj ko moom xam ni lii koor njariñ dong la. jëlal naa la yool ya ngëneel yi yooyu moom defe naa leneen la yoo xamante ni kenn mënu koo lim. leetu xadar nekkaat ci biir koor, te ku ne xam ne leetu xadar moom lam yor ci yiw du ñàkk den ci faaw ñu waxtaan ci bis yi ñëw, waaye ñu ba ko xel moom it xam ni
dafa ne ci biir koor yoru yiwam te lu ne ci biir lu yoru yiw da ko yokk yiw moo tax koor am nay ràññ ko mu def ci dajale ay ngëneel ci biiram lu mel jullik fay faat ga ca nekk ndax moo ci biir koor aj mu mucc ci weeru koor lay doon te mu doon lu am solo kon koor dafa bari yuy dafa dajale yu bari yoo xamante ni daal képp ku yàlla xiir ngay jéem a xeeñtu njariñ yooyu ba xam ko dootoo fooye koor di nga xam ni ngëneel rek la di nga xam ni tuyaaba rek la di nga xam ni yërmande la ak njéggal ak itim koor dañ ci tënk saytaane yépp ubbi bunti àjjana ñi ne sawara dugg ca yàlla war a dimbali ne ca ba tax na yooyu yépp nag ku ko gis rek daal di xam ni ñu ñëpp war nañ kon di wax ci lu tax nit ñi sawar ci koor kon na ñëpp di soññi ndaw ñu ñuy woor def di ko jàngal ndaw ñi te xam ne ku jàngal sa doom koor rek yaa ngi koy jàngal li gën ci moom ndax bari na jamono ji luy jàmbat économiquement ku ne xam na ni ku ne ngi jàmbat naa réew yi daa mitteeg nangam dëgg la mitti na waaye lu ci bëri ñàkk saytu dundin rek moo ko waral ndax suñ boroom am na ñuy dund nañ ci àll yu cere baraay lañ doon lekk ndox ma ban koy jot day solo mos noo jàmbat boo xoolee li ñuy jàmbat lépp daanaka li ko waral mooy ay tegandaay yoo xamante nii daanaka yóbbu nu fenn dimbaluñ ci dara yii dañ koy xool di ko fa bàyyi yii dañ koy fomp di ko fa bàyyi daanaka duñ dimbali suñ leen léeg-léeg sax day yàq suñ jaam yàlla léeg-léeg nga ne ci ab saal ba mujj sax boo julli foo xool da ngay xalaat lu dul yàlla te mag ñi daanañ xëy di génne seen néeg lu fa ne ngir bëgg néeg bi dara bañ faa des lu leen tax seen xel dem ci loola topp néeg bi di wër lu fa ne di ko génne ndax bëgg néeg bi deseeg li leen di fàttali yàlla moo tax bu mosaa dëgg néeg gi tax ñoom liñ jubloon mooy di xool gi tax bi xam ni lu naatoon la woon lu wert la woon tey jii mi ngi nii ñu takk ko ci aw sàkket wow na koŋ di xool der bi di fàttali ko ni xar mi da doon dox tey jii mi ngi nii dee na ñu jël der bi di julli di xool kurus gi xam ni bant la woon yooyu mag ñi dañ daa bàyyi xel ci yooyu sëñ Tuubaa yooyu yépp nag jàngale na ko daan tëdd ci suuf di wax ni wal ardu farasnaa fa ni'mal maahidoon ngir wax ni yàlla suuf si da cee sonn ba mu nooy nii kon neex naa mees war a tëdd kon nag yooyu yépp dañuy wan ni waajtaay wi ñu war a waaj ngir ma dund am na ndax suuf ku ko lay ba mu set mën nga caa toog ci fu ne mën nga caa tëdd ci fu ne te xam ne ci la ñuy mujj ñu bañ koo ragal yooyu yépp nag sëriñ bi dimbalanti wax dëgg yàlla koor daal bu ñuy lim njariñ yi duñ fi jóg kon ni ñu ko baaxee waxee rek na ñépp di ci soññee di tàggat ndaw ñi rawatina ndaw ñi di soññi jigéen ñi ak waa kër gi ndax kilifoom lu mu somantal rek wax dëgg yàlla ñu si ginnaawam dañ ko cay roy waaye bu leen wanee ni mënta ñàkk lii farata la buy des koy jàng ni si koy jàngal ndaw nag mooy di ko bégal ba tax mu bëgg ko donte da ngay defar bisaab sax ngir bëgg mu woor bu nee ba xam nag yàllaa ko digle fekk tàmm na ko ndax ndaw des koy naxe koy nax ci diine di ko ndax bu dee mbiri àdduna da ngay séen buñ bëggee këpputal ndaw fenn def fa ay yëngu yu xumb def fa ay photo yam te da koy xëcc muy ñëw ba fiir ko ca ba mu bëgg ko noonu lan war a def ci diine ji di ci xiirtal ndaw ñi di leen ci neexal jullit fajar sax bu gën a joxe nga neexal ko bu ñu yeewoo nga am loo leen jox ba mujj xam ne nag li yàllaa ko moom fekk seen cir tàmm na ko ndax luy jëf a koy def wax du ko def julli ku ne xam na ni wax du ko def moo kooram nit du xëy màgg rek nga ni ko da nga war a jóg fajar di julli day fekk nga yar ko ca ba xolam làgg ca moo tax toqi nit dafa am solo lool ci lépp lu mën a doon kon daal koor moom école la boo xamante ni am njàngal rek lay indi yuy jariñ ñépp fii ak fële ndax suñu borom ku ne xam ne yomal xiyaam dinañ laaj koor gi nu mu demee kon daal ñu ba xel ci ni daal njëriñu koor moom wax dëgg yàlla mënuma koo lim ci jataay bii waaye nag ku ne nga ciy wax li ñuy wax lépp ci koor génnu njëriñu koor ñu ba xel bu baax gën a góorgóorlu gën a topp émission yi def ci barab yépp di ko ba xel ndax doomu aadama moom lu mu bëgg rek def ko yitte suñu borom daal ci dimbali kon nan gën a fanu gën a góorgóorlu gën a bàyyat xel waxtaan yi kon duñ def lu dul tàgguwaat leen fii ñu ko baaxooy defee rek xam nga caméra ak son yi yëpp ku ci ne ak lumière yi suñu mbokk yi Mamadou Diop sëñ Xaadim Diagne sëñ Eba ànd kook seen mbokk Ahmed Kane ñoo ngi leen sant bu baax leen digaat yi leen waxtaan ci bis yi ñëw
allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim. ya xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi ya xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi